suma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye déggaloon dina moytu bu baax français yi avant muy ñëw fii yàggul dara dama génn ci nekk ci benn hôtel am ab groupe bu fa génne ay ñoom waa France ñenn ñi sax Sénégal la ñuy dund ndax wolof bu set la ñuy wax xam nga ñoom Sénégal dafa neex a xàmmee bi ma xàmmee ne ma seen diyo bi nu mu def ma ne ko dara qu'est-ce qu'il y a amul benn problème yéen loolu mooy seen rêve mu ne oui amuñu problème waaye yàggatul mu am problème xam naa boobu audience su Macky Sall bii ñu bëggoon buruxlu dugal ko ci biir audience su Diomaye bi xam naa loolu lañ doon tëgg te yaakaaroon nañ dina réussir ba taxoon ñoom ñu ne ma yàggatul parce que ñoom dañoo xam ne Macky Sall moom saa bu jànnoo ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñuy waxtaan ne da ko Bassirou ne da koo jox audience mooy diggante Bassirou ak Ousmane Sonko yàqu na moom ndax moom loolu moom haute trahison la moom loolu moom amul lenn luñ ci mën a wax man nag dama koy ñaan na moytu bu baax gis nga hôtel boobu fala Amadou Ba doon accueillir Macky Sall fala doon accueillir Amadou Ba même ba mu ñëwee diggee suñ pétrole bi di ko maye foofa la ko diggee woon Macky Sall ba répression bi metti saa bu dawoon foofa lay dem toog na moytu bu baax waa France gi ñoom bëggu xam nañ ne li leen di Sénégal di imposer arrangé wu leen ndax de base ñoom xamuñu compétitivité xamuñu compétition ci économie en Afrique exclusivité lañ xam te gouvernement bi def leen imposer compétition ba nga xam ne dañuy ñëw ñu compétir ak ñëpp comme niñ ko waxe woon ñoom ñun ne ni ko ñoom suñ dirigeant yi waxe mooy nekkaluñu kenn waaye contre ñu kenn ku ñëw tamit ñun de intérêt Sénégal moo nu ñor léegi nag loolu arrangé wul français yi ndax ñoom li ñu xamoon mooy jël wàllu buur lu gën a baax ñoom la contrat yu gën a cher yu gën a ëpp lu Sénégal di dépenser ñoom la to réglementation bi ci war a am ñu appliquer ko pour askan wi gis ci boppam du ca dal man nag damay conseiller son excellence ñama gisoon ñuy roode bu Macky Sall ñëwee ak Amadou Ba bu ñu ñëwaa fii ñoo ñalaa gisaat ñuy préparer ñëw ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye yi même visage yi la même diine yi ci même restaurant waaw même diine même restaurant même tête la leen ñee doon defal nag loolu lañu bëgg te ñoom xam nañ ne yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na la nga xam ne digg nga ko ak askanu Sénégal te bokk na ci exclusivité moom day jeex Sénégal réew mu bëgg a liggéey ak ñun dangay liggéey nekk ci njub ak yeleef doomu aadama nga respecté ko keneen ku ñëw tamit bu ne li muy joxe moo gën ci askanu Sénégal ñu jox kooka projet bi loolu nag arrangé wut tubaab yi te xam nañ ne loolu diñ ko préserver tant que yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko te ñoom fi mu ne bépp point bu ñu mën a def ba yow Ousmane Sonko ngeen réeroo ñu ngi ci lool sa cabinet bi nag boo yeboo gaa yooyu nekkoon ci Macky Sall nga génne leen fa ndax amut lenn lu leen ump ci tractation yi am côté l'Élysée waaw dara ump leen fa ñu ngi ci coup de fil gaa yaa nga fay ñëw di añ di waxtaan buñ paree compte rendu
dégg nga ñu ngi ca terrasse ya ca lobby yu rafet ya di commander plat ya gën a cher foofa la ñuy waxtaane stratégie pour sénégalais yi bañ la ba ñu récupérer la buñ la récupérer na nag ne la gëmal dóoru loolu fi mu ne mooy stratégie bi li ñu bëgg ñoom sa diggante ak Ousmane Sonko mu yàqu dérangé wu leen sa diggante ak peuple Sénégal yàqu dérangé wu leen fi mu ne leen dong la ñu bëgg nga am fitu wan ginnaaw sénégalais yi wan ginnaaw Ousmane Sonko ba ñoom ñu récupérer la te dama lay wax lu leer sa doole yépp a ngi ci Ousmane Sonko sa doole yépp a ngi ci askanu Sénégal saa boo leen woree sa mujj du rafet xoolaatal sa cabinet bi ngar xas ña fa nekk te nekkewuñ fa lu jub loo def xëy ba suba ñu woote fii wala ñu woote ca Macky Sall raconté ko lu yëpp loolu bu fekkee am na warut am comme nag léegi lii ay suspicion la sénégalais yi bari na ñu diplômé demal nga renouveler sa cabinet bi gaa ya fa nekk bari na ci ña nga xam ne Macky Sall la ñuy dawal